yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doon rek musiba ba kumba bi nga xamante ne moom moo daal di xew foofu ca diwaan bu Mbour ginnaaw nag bu ñu amee rek ay nit yi doon wutale nag bitim réew ki nga xamante ne moom mooy Fat Samb nekk ca CM4 bu Mbour bokk na ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñàkk seen bakkan jamono ji ñuy wax ak yéen nag ñu ngi commencé rek di xàmmee rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo faatu woon ci boobu les gaal nga xamante ne dafa yeboon lu toll ci 200 personnes doon wutali rek fi nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Tugal boobu les recherches nag ñoo ngi koy daal di amal waaye ki nga xamante ne rek moom moo doon wuyee ci turu Fatou Samb nekkoon élève ci CM4 bu Mbour daal dinañu koy gis ne lañ nag mu nga dëkk ca quartier Tefes bokk na ci ñeenti nit yi nga xamante ne rek dañoo wax ne ñoo ñàkk seen bakkan bu ñu sukkandikoo nag ci kii di Marie Louise Ndiaye moom moo ko daal di fësal rek ci page Facebook am ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy jot gis nañu ñeenti koor yi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñàkk seen bakkan nag ci boobu les chavirement yeneen ñi ci des nag yóbbu nañ leen ci hôpital waaye nag ñu ngi wéyal rek ay recherche ngir xoolaat nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal di des ba tey bu ñu sukkandikoo ci boobu les xibaar am na ci ñoo xamante ne rek ñoo ngi leen yóbbu ci hôpital bu Grand Mbour mu nekk ay góor ak ay jigéen ci wàllum xibaar ba tey faux ak usage de faux règlement intérieur bu assemblée nationale kii di Abass Fall ak Mamadou Lamine Diallo daal dañuy déposé rek ab plainte contre X jëmale ko rek ci député yi ku ci mel ni Abdoul Mbow président groupe parlementaire Benno seede la kii di Mohamed Ayib Salim Daffé président groupe parlementaire yow Amadou Ba ak Samba Diouf ñoom dañ leen a jàppee rek comme ay témoin ci yëf yi ba tey ci wàllu xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy addu rek wax ci transmission bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci rapport ak enquête yi nga xamante ne loolu nañ ko def sûreté urbaine ak division d'investigation criminelle ñu ngay wéyal ay action rek ngir teg loxo nag première vague bi nga xamante ne rek dañuy wutali ci ñaari services yi coowal Prodac agent judiciaire de l'État nag nga xamante ne moom moo constitué woon lii di partie civile bi lu ëpp 30 personnes rek visé nañ leen te ñoom ñëpp ci opposition bi nag la ñu daal di faree ginnaaw bu ñu ko jëbalee nag police bu air des frontières kii di Abdoulaye Seydou Sow nekkoon nag ancien ministre moom ci jëmmi boppam rek dafa waroon a tukki ak équipe nationale bu foot bi léegi kii di Mamadou Gueye ancien directeur des domaines ñoom ñëpp rek dañ leen daal di retenir fii nga xamante ne moom ci aéroport international bu Blaise Diagne ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax xeex bi nga xamante ne ñu ngi koy xeex nag jëmale ko ci drogue ak cargaison nag la ñu daal di bloqué rek ak li nga xamante ne moom mooy drogue daal dinañuy teg loxo nag ñaari doomu aadama foofu ca brigade régionale bu stupéfiant bu Thiès unité bu lutte bu Mbour jot nañoo teg loxo ab cargaison boo xamante ne rek ay bloc chanvre indien maanaam daal drogue bu bari moo fa nekkoon ci guddi dimanche 8 jàpp lundi 9 septembre 2024 ci côté 4 heures jàpp 4h45 bu ñu sukkandikoo ci le soleil digital mi joxe boobu les xibaar nag bureau bu communication ak relation publique bu police nationale daal dinay wéel boobu les opération moo wala nag mu daal di teg loxo rek ñaari doomu aadama yoo xamante ne rek jamono ji daal dinañ leen placer position garde à vue enquête bi nag daal dinañu koy ubbi bu ñu sukkandikoo rek ci SGI ba tey rek gaal gi nga xamante ne moom moo toj ci waaxu Mbuur juróom-ñeenti koor nag lañ ci daal di gis waaye nag jot nañu teg loxo ñetti rescapé yoo xamante ne xàmmee nañ leen mu nekk ab nombre boo xamante ne rek bu indéterminé la ndax nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon wëllu nag boobu les gaal amal nañ ay opération de recherche ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy nappkat yi faree ci biit réew mi kii di Cheikh Bara Ndiaye nag la mu daal di fësal nag ki nga xamante ne rek moom mooy nataalu nag kii di Moustapha Mbacké Dieng ne na ko sëriñ bi diplôme amul république amul agrément amul benn université reconnaître ko ci mbootaay université yi nekk ci àdduna bi ku bëggoon xam sa université bi fu mu nekk ci àdduna fan lay dem diplôme bi sëriñ bi jour Noël nga ko am 25 décembre 2023 lool mu nekk nag kàddu yi nga xamante ne rek daal dina koy fësal ci page Facebook am ci la ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné parce que cloche de notification yi ngir mun a amee leen xibaar